Cheikh bu Muhammad kuntannar billahi wayal wayla mooy li ma war man borom Njaasaan jëfal nga diine li tax ku nekk war di la waye sigil nga diine lislaam be borom Njaasaan jëf nga ci zaahir jëf ci baatin te jëf nga fi lu dootul fay borom Njaasaan ci réew mi ak bitim réew waa kay asalaamaaleykum mi ngi noonu di leen fàttali incha allahu rabbi guddi seex bu 14e jouru saxbaan bi ñi ciy woo ñëpp ñun ñëpp ñu àndandoo jóg dem sàkku ju barke seex bu Mouhamed Kunta jërëjëf borom Njaasaan